bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV ko amtuɓe yebde kadi ne yewtere mon yewtere ɓeega yewtere wiyetede gande ɓaleɓe walla ɓe mbiya gande mon onon ɓaleɓe. hande eɗen bismi ganda joɗɗo gandal kadi ne ko jiiliɗo Pindi TV tigirigui ha yiiti ɗum. on woni omo ganduɗa ko Baye Ndiaye joom solution ko ganda joɗɗo gandal. ina gasa wonde ɗo gonɗen ɗo kalataten makko ko ɗemgal jolfe, kono noon kala ko haali e jolfe mamin eto o waddande on hen hamin battana on ɗum e ɗemgal fulfulde. kadi ni wona jolfe tan o nani, emo nani hay ɗemgal tubankore, emo nani hay anglais, kadi ni emo nani ɗum han hanirta ni. eɗen gandi ma wat jillu makko labɗo e nder diaspora o, ɗum noon ko on jaɓɓotomo toon han hanirta ni. ko on woni omo ganduɗa ko Baye Ndiaye joom solution. ɗum noon en batta so wona tottudembo o salmodira e bandiraɓe ɓen ɓe ganduɗa ko yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV. mbokk yi nga xamanteni ñooy seetaan Pindi TV émission gande ɓaleɓe. tey ñu ngi am gan gu mag mooy Cheikh Baye Ndiaye borom solution. moom la ñu dalal tey si suñu émission bu mag bi. duñu def ludul jox mu nuyoog mbokk yi nga xamanteni ñooy seetaan Pindi TV. asalaamaaleykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم دلن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني عندك سن بوكو سن خريط دي شيخ باي Ndiaye guide spirituel borom solution, the ambassador of peace and love, the action humanitaire pour le développement et la culture du Sénégal. دلن وبسم أهلا وسهلا ومرحبا بكم si seen kër seen mbokk seen xarit di xaar seen laaj ngir tey ñu ñëw ci andi ci ay leer incha allah si kàttanu yàlla bismillahi taala. ndax mun nañu xam kan mooy Baye Ndiaye. waa Cheikh Baye Ndiaye comme ni ma ko faral di ko waxee rek, nit moom booy wax sa bopp mun na am nga juum, wax sa bopp yombut. damay bàyyi ñeneen ñi may waxal waaye li gàttal rek si kaw gàttal rek pour ñu bañ di jël temps bi. Cheikh Baye Ndiaye doomu Afrique la. Cheikh Baye Ndiaye doomu Sénégal la. Cheikh Baye Ndiaye doomu Saloum la. Cheikh Baye Ndiaye doomu Jolof la. Cheikh Baye Ndiaye doomu Bawol la. Cheikh Baye Ndiaye doomu Sine la. maanaam Cheikh Baye Ndiaye si kaw gàttal daal mooy doomu Sénégal dëgg-dëgg. ndax suñuy maam si côté Alburi Ndiaye Biram Pende Aysa Ndiémé macha allah suñ côté maam bu góor macha allah taala ay buur lañ. boo ñëwee suñ côté waajur bu jigéen macha allah tamit ay sëriñ lañ. boo demee si Medina Baye muqaddami Baye bu mag la. ñu gën koo xam si Omar Diop Miskin moom nga xamante ni bokk na si muqaddami Baye yi nga xamante ni ñoo njëkk a dem Amérique si ay at 1982 yooyu di fa yaatal faydatu Tijaani Ibrahima. bañ juddoo ci loolu tamit ñu yar ñi si alquran yar ñi si sunna dugal ñu daara bañ ko wottoo dugal ñu si école Maad Alhaji Abdullahi mi ngi si Kaolack ñu jàng foofu bañ jàngee foofu am suñu shahada. bañ amee suñu shahada si góorgóorlu suñu wayjur bu góor ñu ngi koy sant si loolu gërëm ko mu jël ñu yóbbu ñu ba Qahira muy Al Azhar. bañ demee ku nekk xam na Al Azhar si àdduna bi foo dem foofu dana dajale loo xamante ni dana toll si ay plus de ay 250 nationalités. ñii ay américains lañ, ñii ay chinois lañ, ñii ay africains lañ, ñii ay sénégalais lañ, ñii ay guinéens lañ. bëri na ñu dem foofu jàng bañ jàngee foofu ba am seen diplôme génn foofu dem Émirats arabes unis macha allah gën a yokk seen xam-xam ndax xam-xam du doy. ndax boo taxawee ne man maay borom solution guide spirituel borom solution comme loolu du yëf yoo xamante ni yëfu caaxaan la. dafa laaj mbir moo xamante ni da ngay yokk sa xam-xam saay su ne moo waral heure bu nekk ñu ngi nekk si tukki yi di yaatal xam-xam si kaw gàttal daal pour ñu résumer rek loolu daal mooy Cheikh Baye Ndiaye si kaw gàttal incha allah buñ duggee si biir émission bi danañ gën a yaatal pour ñu gën a xamante incha allahu taala. kooku mooy Cheikh Baye Ndiaye borom solution comme ni nga xamante ni noonu la ko waxee. Cheikh Baye Ndiaye ko jilliɗo Afrique kono Cheikh Baye Ndiaye ko jannguɗo alqur'anil karim jangi kadi ni tubakiri hana hanirtu ni. Cheikh Baye Ndiaye ko noon léegi dañuy continuer si li nga xamante ni xam-xam bi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo tey ndax mun nañu xam lan moo indi Cheikh Baye Ndiaye borom solution bi yaa ko tuddee sa bopp wala ay mbokk taalibe yi nga xamante ni ñi nga jëflanteel ñoo la tuddee borom solution. waaw borom solution bi fu mu jugee ko
am na ñoo xamante ni tuddee nañ ma ko waaye am na yoo xamante ni man maa ko tuddee sama bopp sama tuddee bi ma ko tuddee sama bopp moom moo njëkk parce que dafa am si ay awraat yoo xamante ni moom laa nekkoon di am ay maratib yoo xam maa ngi si nekkoon si ay xalwa yoo xamante ni xalwa yoo xam ne ñu ngi si nekkoon di azkur baad al asmaa illahi al husna bañ ci nekkee ba ndigal ñëw ñu si ñu jox ñi si tur bi ñëwal ñi si ñu jëlal tur bi nii nga koy wooye sa bopp di ko dàkkantalee sa bopp si la ko nit ñi commencé dégg commencé di ñu ko wax tamit mu commencé law waaye su ñun la jugee ko waaye jugee ko bu mu jugee ko su ñun dafa am fu mu jugee ko jox ñu ndigal boobu moo tax ñu koy wootee te solution nag ku ne solution adduna bi li fi nekk yëpp doomu aadama yi solution lañ bëgg lan moo tax solution ñu nekk si sëy yi seen sëy yi di yëngatu bëgg nañ am solution pour problème yi nekk si sëy yi ku bëgg a dem tukki bëgg na am solution pour dem tukki ki nga xamante ni dem na tukki ba foofu yàlla dimbale ko mu am visa ba dem yegg bëgg na am solution mooy lan bëgg na am xaalis bu ñëwee mu teral ay waajuram yu góor teral ay waajuram bu jigéen kooku bëgg na solution ku bëgg liggéey amul liggéey bëgg na solution moom dafa yaatu loolu moo xam naa dama lay bàyyi nga indi question yi moo wax la yan solution laa si am incha allah pour ñu yaatal si kàttanu yàlla en paami no wirini woni feere so nani solution woni feere holko addi solution kala kono ƴette so tawi ko dafaɗo ko feere so tawi ko goragu ko feere so tawi ko ƴewgal ko feere so tawi ko noon e noon ko feere Cheikh Baye Ndiaye mun nañu dugg si li nga xamante ni mooy dañu ni balaa ngay dugg kër foog nga jaar bunt mooy seet ndax Cheikh Baye Ndiaye daf koy def waaw alhamdulilah macha allah dañuy seet moom dafa am ay yoon yu bëri damay faral di ko wax am na seet yu ñu wax seetu petaaw man duma laal petaaw am na seet yi nga xamante ni seetu ndox la dama koy def am na beneen seet boo xamante ni seetu ram la ñu koy def si suuf dama koy def am na seet boo xamante ni moo gën a garaaw seet yooyu yëpp te yàlla du ko may koo xamante ni amoo xam-xam dëgg wala amoo xam-xamul asraar mi seetu kashf képp kuy dox si xam-xamul asraar xam na kashf mooy lan ak kashf lu muy wundu kashf nag bala nga koy am yaa ngi koy njëkk amee si basira boobu dafa am lu lay branché si maqaama yooyu noonu buñ naan basira mooy lan si français ñu naan ko vision boobu am na lu lay yéegal si maratib yooyu am na lu lay yéegal si étape yooyu boo demee ba yéeg si étape boobu noonu de si ngay amee xam-xamu kashf loolu yooyu yëpp ay asraar la kashf nag moo gën a garaaw si mboolem xam-xamu seet ndaxte kashf mooy waral ne sàmba mi bu taxawoon léegi nii damay xam biddiwam nu mu taxawee ak li muy yëngatu wërsëgam lu mu toll lépp dama koy xam te bu ma ko waxee moom ci boppam te mi ngi may doo ko gis loolu mooy kashf xam-xam boobu nag góor yàlla yu mag yi rek la ko yàlla may ñi nga xamante ni dañoo nekkaloon seen borom di jaamu yàlla di xidma asmaullahi turu yàlla yu mag yi mooy turu yàlla yu gën a kawe yi di ko xidma ba yàlla jox leen ay maratib yooyu ndax de kashf moo lay indil image u nit ki kii fu mu jaaroon li ko tardeel li tax du dem yëpp tey nii bu ma jàkkaarloo yow sama ma jël sa tur wala si jël nangam su ma ko bëggee def dama koy def léegi nga taxaw taf ma ne la yow de lii ak lii la te bu ma la waxee da ngay xam ne man mi jàpp naa la xam nga kon boobu moo gën a garaaw waaye terewul tamit dañuy def seetu ndox nit dana ñëw mu bëgg loolu ndax doomu aadama li mu bëgg moo nga koy defal am na koo xamante ni listixaar la bëgg mooy comme ni ko yonantu bi jàngalee am na listixaar boo xamante ni da ngay dem nga jàng nga julli tari fatiha jàng qul yaa al kaafiruuna tari ko yéena sa soxla boo tëddee ne la lu mu la wan lu baax nga xam ne lii lu baax la lu mu la wan loo xamante ni safaan bi la nga xam ne safaan bi la loolu tamit xeet la si istixaar waaye am na ay yoon am ñoo xam ne dañu jël sa tur xool ko sa biddiw xool ko sa taxawaay si sa côté waajur xool ko si sa côté yaay xool ko si nangam doo ko xam-xam yooyu dafa bëri da nga siy duggaat tamit ba xam si luñ naan almun nujum maanaam comme wàllu seet dafa bëri te seet munoo xam nit ki mukk te seetaloo ko waaw ndax doomu aadama dafa am lu composition ndax doomu aadama dafa am taxaw bu mu taxawaay doomu aadama dina taxaw biddiwam taxawaay ndox kii biddiwam taxawaay safara kii biddiwam taxawaayu ngelaw kii biddiwam taxawaayu suuf lii nii yëpp nag soo ko xamul doo mën a seet nit ki lan moo baax ci moom lu tax xam biddiwu nit ki lu tax mu baax foofu la baaxee foog nga xam biddiwam ndax ndox la wala suuf la wala ngelaw la wala safara la loolu dafay tax nga xam ne ki ngay seetal sàmba mii nii boo ko bëggoon seetal tey njóobeen bii nii nga bëgg kaa seetal mu war a takk jabar mu bëgg a xam na soxna si mu bëgg a takk ndax ànd na ak moom da nga xool biddiwam ndax moom biddiwam lan la biddiwam ndax safara la wala biddiwam ndox la
wala biddiwam ngelaw la wala suuf la nga xool soxna si biddiwam lan la moom tamit si boo xamee biddiw ndaw si xam biddiw sàmba si ngay xam ñaari biddiw yooyu ban biddiw moo ci mën a ànd ndax ku nekk xam na ne ndox ak safara àndut day fay tey sàmba mi bu nekkoon ci yoon di jaar ci yoon dem gis jigéen na nekk jigéen bu rafet bu mu mënta doon ci àdduna mais jigéen boobu biddiwam bu nekkee ndox sàmba mi biddiwam nekk safara mu dem takk ndaw soosu rek ndaw soosu dafa yàq mbiram day fay ay mbiram moo tax xam biddiw nit ki dafa baax léegi nag dafa am lu ànd boo gisee ndaw soo xamante nii nga gis yow ne sàmba mi biddiwam ngelaw la ngelaw ak suuf seen biddiw dafa ànd loolu ànd na safara tamit am na lu mu ànd ak waaye safara àndut ak ndox loolu yëpp foog nga xam ko foog nga xam nujum moom moo lay xam loolu soo ko xamul doo ci mën a wax ɗum noon en paami Cheikh Baye Ndiaye joom feere malla mbiyen joom solution no wiri ni kadi ne ko noon hade makko ligganade neɗɗo ko mawa ƴewana neɗɗo o anda beela koye leydi walla koye ndiyam walla ko hoodere ko mawa anda hoodere makko so andi hoodere makko kadi ni ko noon o liggantombo kadi ko wona ko ɗum so tawi o huccidiri e neɗɗo haysa haalani nene ma walla haalani bamma kanko maw andu embo wawma ligganade embo anda kadi ni e holon fonno kadi ni o ligganantuma bu ñu jàllee si li nga xamante ni mooy seet bi comme niñ ko waxee en pulaar mooy ko li ci topp mooy kaaraange ndax lii boo seetlee nit ki ba pare kaaraange ndax da nga koy def. waaw macha allah dañuy def kaaraange ñu koy wax protection dañ koy def ndaxte dafa am xam-xam yoo xamante ni yenn yii nii ñu ngi ko jëlee suñuy maam yenn yi ñu ngi ko jëlee si ay góor yu baax am na samay maam yoo xamante ni macha allah ay pël lañ maa leen nuyu au passage. macha allah ñu ngi si biir Jolof di Corno Seyda Ahmadou Ba macha allah di góor gu baax xamal na ma ay xam-xam yoo xamante ni si wàllu xam-xamu garab macha allah taala ñu koy sant yàlla ci loolu bu baax a baax ndaxte ku ne pël rek wax ne ko xam-xamu sunguf ak garab ndaxte doomu aadama dafa am lu ko composé doomu aadama dafa nekk ruux ak deret ak ndox ak sidit comme taxawaay garab siditam mooy gàncaxam bi mooy reen gi te doomu aadama tamit reenam moom mooy sidit te loolu ba pa boobu macha allah daf ma see jàngal loo xamante ni ndaxte garab dafa am lu koy dundal ku nekk xam na ne garab ndox moo koy dundal comme te nit tamit am na loo xamante ni moo koy dundal nit siditam lu koy dundal ndox moo koy dundal waaye ban ndox moo koy dundal loolu mooy wax bi ndox boobu bu koy dundal day tax ne lépp lu mu nekk rek dafay gën a naat dafay gën a baax dafay gën a jëm kanam ndaxte kaaraange nit boo ko amul daraam du naat da nga dem gis benn nit mu commencé am alal yàlla dimbale ko ubbil ko fatxu daf ko fatxu kabir macha allah waaye day dem ba ci biir nga gis affaire yi du ruus mooy comme mbiri naatut mbir yooyu nag boo amul kaaraange du mos a naat kaaraange moom mooy tax lépp loo xamante ni yàlla dafal na la ko si ay xéewal moo xam mu nekk xéewalu jabar wërsëgu jabar moo xam mu nekk wërsëgu alal moo xam mu nekk wërsëgu bayra moo xam mu nekk wërsëgu ubbeeku wala mu may la wërsëgu tubaab wërsëg yi yëpp bu la ci yàlla may te amoo ci kaaraange bu téye wërsëg boobu noonu wërsëg bi dafay demaat comme mën nañoo wax ne kaaraange moom mooy lépp ci àdduna doomu aadama buy dox su amul kaaraange mi ngi mel ni oto buy daw te amul frein oto buy daw te amul frein xam nga loolu musiba la mën ngaa daw di continuer di dem rek waaye mën ngaa dem ba ci yàgg rek am lu traverse sa kanam loolu noonu di traverse sa kanam boo amul kaaraange wala nga am frein en main xam nga seconde protection la daf nañ frein ba pare daf frein en main tubaab dañoo dégg jamono frein bee bu doxul mun nga utiliser frein en main comme kaaraange noonu lay mel si nit doomu aadama dafay dem comme logiciel la doomu aadama dafay soxla antivirus boobu noonu ñuy def si ordinateur ku nekk xam na ne ordinateur ñu naan tubaab bi ñoo ko créé yàlla moo njëkk a créé ordinateur nan la créé ordinateur mi ngi ko créé si jaamam bi mooy doomu aadama ndaxte dafa am lu ñu yàlla bind am luy dugg si ñun te duñ ko gis duñ ko xam mooy virus yooyu noonu virus yooyu soo amul antivirus boo xamante ñuy liggéey si ordinateur xam nañ lan mooy antivirus mooy salte yi nga xamante ni ak virus yu bon yi comme genre virus corona tey bu ñu amoon antivirus bu baax si nit corona du dugg kenn ndax yàlla programme na dundam yëpp doomu aadama am na lu koy lor waaye am na lu koy muccal te kaaraange loolu tax mu baax nit ku ko am daal incha allahu taala lépp loo nekk rek yàlla dina la ci dimbale te doo ci gis loolu ragal mukk si kàttanu yàlla te képp ku ko soxla rek soo si ñëwee fii si ñun incha allah danañ si jëflante ak yow te danañ la si dimbale si kàttanu yàlla bi iznillahi taala
ko noon ko fewte nden ko embo gollo hen kadi ne ko golle labɗe nde tawno kala ko neɗɗo ina waɗa so tawi nden ko ala hen o hisani kala ne garɗa e makko ko fewti e nden ko embo waɗa hen kadi ne golle ɗe ganduɗa ko pattam lami golle labɗe so tawi en mbi nden ko woni karangue noon ɗum ɗon kadi ni en jawtat e ko wiyete ko udditare kono haade udditare ma en namnomo e joljole ko woni oɗo boros mo ganduɗa naɗɗo leydi ndi nde wonati nde leydi ndi kamɓe ne hol darde mabɓe hen ñu ngi si li nga xamante ni mooy mboros bi nga xamante ni jaaxal na àddina bi lépp mooy coronavirus bu mu ñëwee si réew mi mel na ni amul dugg amul génn yéen nan ngeen ko jàngatee. waaw nuñ ko jàngatee xam nga yàlla moom mooy wàccee balaa te yàlla su wàccee balaa am na lan moo fi dindi balaa waaye dafa àdduna bi dañoo dem ba seytaan dafa mën doomu jullit yi te yàlla macha allah dafa teral doomu aadama bani aadama yàlla daf leen a teral rawatina doomu jullit bu gamee boppam lépp loo xamante ne lu koy muccal la rek mi ngi si alquran bii nii wa ma faradna fi kitaab min shay loolu yàlla moo ko wax si alquran comme tey buñ demee ba gëmatuñ suñu bopp gëm ne leneen moo ñuy aar boobaa ñun ñu ngi nax suñu bopp ndax yàlla wax nañ lu ñuy aar corona dem nañ ba mu yàgg nga gis corona balaa la lan mooy indi balaa dafa am lu koy indi lu bëri si àdduna tooñante si suñu biir yàlla dana tax yàlla merañu dana wàccee balaa jël ak nit dana tax yàlla wàccee balaa bañante suñu biir dana tax yàlla di wàccee balaa ndax yàlla indiwul ñu fii si àdduna bi pour ñuy tooñ si suñu biir yàlla daf ñu fi indi pour ñu def lu baax comme buñ demee ba tooñ bëri si àdduna bi beddeekuwante bëri si àdduna bi xeexante bëri si àdduna bi jëfante lu bon bëri si àdduna bi yàlla mooy wàcce ay mbiram ne leen yéen doomu aadama yi taxaw leen am na mbir bu xew gis naa ne seen mbir léegi lépp a jaxasoo léegi loolu pour ngeen dañ ci nan ngeen ñu def da ngeen ñu dellu ci yàlla nan la ñuy delloo ci yàlla moo ñu xam ne fii yàlla rek moo fi nekk te yàlla nekk gi mu fi nekk am na téere boo xamante ne wàcceel ñu ko te bàyyiwul dara téere boobu science la dafay jàngale lépp alxuraan lépp boo demee si alxuraan sax mi ngi lay jàngalee nu ñu utiliser téléphone boo demee si alxuraan mi ngi lay jàngalee nu ñu utiliser ordinateur boo demee si alxuraan mi ngi lay jàngalee nu ñu tukkee boo demee si alxuraan mi ngi lay jàngalee nu ñu fajee nit xam nga xam-xamu sëriñ bëri na ñoo xamante ne dañoo foog ne sëriñ mun na jomb ku nekk sëriñ jombut ku nekk yow mi tiini tey boo soobu woon ci yoonu sëriñ nga jaar ci yoon bi buntu sëriñ yàlla tëjalul ko kenn ubbil na ko ñëpp mooy da ngay jaar si jaaruwaay bi xam nga ban buntu moo tëju si àdduna mooy buntu nabi yi moo tëj nabi yi tëj na te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tëj huwa xaatimul anbiyaay wal mursalin waaye buntu xutbu tëjuwul ci kenn baabu awliya tëjul ci kenn comme képp koo xamante ne jub nga di jubal rek nga jaar fi tariq siratul mustaqim incha allahu taala yàlla dana la may ay maqaama yoo xamante ni da nga ci mën a faj lu mel ni corona comme corona ay tooñ yu bëri la ay balaa la yu wàcc si ñun buñ delloo si yàlla ñu tuub ñu jégalu ko ñu bàyyi tooñante ñuy def suñu biir ak xeebante bi incha allahu taala yàlla dana fi dindi musiba yi yëpp incha allah def si ñun barke incha allahu taala. mun nañu jàll si li nga xamante ni mooy ubbeeku ak yor nga jaaro boo xamante ni wala ay jaara yoo xamante ni nee nañu ay taalibe yi ñoo ko wax boo ko joxee nit ki du ragal dara te day am lu bëri bëri foofu nu mu demee. waaw bala may wax si wàllu ubbeeku ku nekk xam na ne wàllu alal affaire jinne la alal ku ko xam dëgg boo demee si mag yu mag ji kilifa yu mag yi ñu xam dëgg ñu xam baatin dëgg xaqul baatin xaqul yaqin danañ la xam ne la alal yëfu jinne la xam nga luy jugee ko si àdduna bi yëpp ñu koy utiliser mi ngi jugee ko si suuf boobu noonu tey yàlla mi ngi fi denc magasin am yëpp si biir suuf la ko denc tey yàlla lépp lu muy may doomu aadama si biir suuf la koy def suuf boobu yàlla dafa am ñum ñu fi wàccee dafa wàccee na fi doomu aadama wàccee fi jinne wàccee fi ay malaayka yëpp ñu ngi si biir suuf te ñun ñu ngi dox te duñ ko gis te jinne yooyu noonu ar rawaxaani yàgg nañ fi am nañ fi ay millions des années te ñu ngi si kaw suuf pétrole bii ngay gis si suuf lay génnee jama si suuf lay génnee or si suuf lay génnee dégg nga gàncax bi nga xamante ne moom la ñuy jël di ko utiliser di ko sangoo sax yàlla dañuy si dimbale sax si suuf lay génnee comme suuf dafa barke bu ma waxee suuf di si indi leeral bii nii rek pour ñëw indi ci li ngay wax mbir rawaxaan dafa garaaw bëri na ñu koy wax te xamuñ ko te suuf nag foofu la rawaxaan nekk yàgg na fa bëri na te ku ne xaalis nag affaire jinne affaire rawaxaan waaye jinne yoo nga xamante ne ay jinne jullit leen duñ ay jinne yéeféer
na am na jinne yoo xamante ni jinne jullit lañ dañuy aju makka comme yow ni ngay ajee makka dañuy def umra comme ni ngay umra dañuy jaamu yàlla comme yow ni ngay jaamoo yàlla dañuy istighfar comme yow ni ngay istighfaree dañuy julli si yonantu bi comme yow ni ngay jullee si yonantu bi comme loolu dafa mat a leeral ndax am na jinne yoo xamante ni ay yéeféer lañ jinne yéeféer moom tamit musiba rek lay def fu mu fekk doomu julli daf koy yàqal moo waral nga gis léeg-léeg nit kii rab dugg ko di ko yàqal te doomu julli la muy toog naan la sëñ bi rab moo ma jàpp du ma mën a julli kooku jinne yéeféer moo ko dugg bëri na jinne boo xamante ni dafay yàqal nit mu daf ci biir xelam xelaat bu bon mu dem daf lu bon kooku jinne bu bon moo ko dugg mooy jinne yéeféer ndax jinne yéeféer moom mooy noonu jullit jinne dafa am ay jinne yéeféer ak ay jinne jullit ñun na jinne jullit yi la ñuy jëflanteeg ndax jinne jullit léeg-léeg da nga soxla loo xamante ni lu gaaw la ñoom ngay yebal pour ñu indil la ko ndax yàlla mu ngi wax si alquran wa ma xalaqtul jinne wal insa illa li yabuduni loolu nag moom jinne jullit yi lay waxat waaye waxatul jinne yéeféer dem na ba yàlla créer leen benn suura xaasa si alquran mi suratul jinn kon nga xam ne jinn dafa bokk suñuy dund dafa bokk ak nu ñuy doxalee suñuy mbir moo tax nag jaaru boobu noonu nga laajte affaire jinne la jaaro boobu képp koo xamante ni dafa lañ na ko ñu am ci ndigal jaaro bi nu mu lay ñëwee dana la ñëwee su ndox wala mu ñëwee la si nelaw loo xamante ni da nga koy gis du man maa la koy jox direct de waaye timit nekkul ne ku nekk lañ koy jox dafa am âge boo xamante ni moom la limité woo boo xamante ni moom lañ am ndigal moom lañ am izn pour jëflante ko nit jaaro boobu noonu képp koo xamante ni am na ko si wàllu alal bu gaaw insha allahu taala ak wàllu protection boo xamante ni dëmm ak jinne ak cheytaane borom bët bu bon du mën ci yow dara incha allahu taala te jaaro boobu amul kenn ku ko mën fii nii ku doon mën incha allah te nit munta musu ko waane ba xam jaaro boobu jaaralan la ndax loolu xam-xam la te képp koo xamante ni ñëw na fi wala nga jokkoo Cheikh Baye Ndiaye incha allahu taala dina si jëflante ak yow si kattanu yàlla si bawde Allah ko on woni Cheikh Baye Ndiaye mo ganduɗa joguiɗo feggere nde ko kanko tan kadi joguimo joguinden feggere Cheikh Baye Ndiaye goto joguinden feggere kadi saɗa heɓa feggere nde wona kanko tottatma jungo e jungo komo ganduɗa kadi ni no wiiri ni ko fewte udditare kadi ni embo uddita neɗɗo kadi ni ha neɗɗo o tina tigui rigui uddatima hano hannirta ni kono ko kanko tigui woni joom feggere te ko kanko tan jogui nden feggere embo gonɗini almuɓeɓe kadi no gonɗini ala joguiɗo nden feggere kadi ni so wona kanko dañuy jalla si li nga xamante ni mooy bayre nit ñi koo gis boo ko laajee li mu soxla dalay njëkk wax man damaa bëgg bayre damaa bëgg ñëpp xam ma damaa bëgg fu ma laal mu ubbeeku leneen li mooy góor gu tële tey doon na feebar bi nga xamante ni dafa jaaxal àddina ñii ñu ni képp ki nga xamante ni bokkul ak sa judduwaale mun nañ la faj ñee ñu ni mun nañu faj yëpp ndax mun nañu xam ñaar ñi nga xamante ni ndax yow mun nga ko. waaw alhamdulilah si kàttanu yàlla ñaan yàlla amul lu mu mën si ñaan yàlla xeet ñaan yàlla bu ñuy def amul lu mu mën buñ naan ñaan yàlla nag mooy sekkara la incha allah moo xam ku soxla bayra tamit dafa am ñaari bayra yoo xamante ni dafa am nit dañoo wax bayra boo xamante ni ñii lay tudd kese man amul njëriñ xam naa ko mën naa koo defal nit. yow bu ma la defalee bayra boo xamante ni nga dem àddina bi di la tudd te ku la gis yërëm la loolu bayra boobu kenn soxlawu ko nit dafa soxla bayra bu ànd ak xaalis man loolu laay defar bayra bu ànd ak ubbeeku bayra bu ànd ak xaalis du ma la defal bayra boo xamante ni rek nga naan sëñ bi defal ma bayra jigéen yu topp ma nga dem di def ay musiba di tooñ jigéen di tooñ doomu jàmbur yi man loolu du ma ko defal kenn ku may defal bayra dama lay defal bayra mu ànd ak xaalis ndax bayra bi bu àndalee xaalis da nga dimbale sa bopp da nga dimbale ki la bëgg da nga dimbale say waajur comme loolu mooy lu baax te da nga si jaamu yàlla ndax da nga ci def ay sadaqaat da nga si def ay zakat comme bayra boobu moo baax ndax bayra bu amul xaalis amul njëriñ képp kuy wut bayra da ngay wut bayra boo xam dafa ànd ak xaalis boo xamante ne doo ci sonn ndax ñi lay tudd rek te amoo dara ku la gis yërëm la xam nga loolu neexul métti na waaye man bayra bi képp koo xam bëgg na ko incha allah soo ñëwee danañ si jëmbalante ak yow beneen question bi nga wax mooy wàllu ngóora xam nga ne problème boobu àdduna bi dañ ko am mooy problème ngóora bëri na nag lu koy indi topp di seetaan loo xamante ne waroo ko seetaan dafay ñëwaat ba léegi si wàllu jinne wàllu rawxaan ndax rawxaan yi dañu dugg si télé yi di la gis loo xam waroo kaa gis jinne yi dañu dugg si télé yi jinne yi léeg-léeg dañuy taxawaay nit dina rafet lool sax fekk na bul laal am na lu mu àndal
mun na la fekk yow nga fekkoon nga nekk nitu diine di jaamu yàlla fonk say waxtu juróomi di julli boo duggee ci moom dootoo julli doo jaamuti yàlla kooku lan la kooku seytaan la. nit dafa war a dugg ci yow bu duggee ci yow yokk la ngay gën a fekkoon yaa ngi jaamu yàlla nga gën a yokk sa jaamu yàlla fekkoon yaa ngi def ay zakat nga gën a def zakat fekkee yaa ngi gën a def lu baax nga gën ko def mais ngay gën a dellu ginnaaw kooku defal attention parce que am na lu rax si biiram wàllu jinne dugg na si wàllu seytaane rab dugg na si moo tax loolu dafa mota moytu te loolu tamit dafay sonal ay góor da nga gis ay góor yoo xam ne dañ lay woo ne la sëñ bi kat man temps yëpp mënumaa yëg sama bopp nekkatuma ngóor man daal bu ma seqee soxna si rek 1 minute sax ma yëg sama bopp wala léeg-léeg ma bugg a yëg sama bopp te du jug incha allah loolu képp koo xamante ni ñëw na fi nga am lu nga si jëflante ak man su ma jëlee sa tur bi am na loo xamante ni bu ma ko defee si ram la ba xool ko bu ma ko defee si ndox jox la ko incha allahu taala nga sëlmoo ko man du ma jox kenn muy naan dara du ma jox garab ngay jël di naan wala non waaye li ma lay def am na yoo xam dana la ko jox nga sëlmoo ko am na yoo xam dama la koy jox nga am noo ko defee incha allah soo ko defee si kàttanu yàlla dana la dimbale da nga yëg sa bopp incha allahu taala te boo yëg sa bopp da nga ci am lu baax incha allahu taala ko noon no wirini kadi ni hana hanirta ni jawtaten joni koko fewte kayitaji jiɗɗo dañde kayitaji gonɗo e nder leydi e gonɗo caggal leydi mbokk yi nga xamante ni dañoo nekk si biti réew jafe am kayit bu ñuy xëy dañuy lakkatu di dem di xëy ak ñi nga xamante ni dañoo nekk si biir réew mi bëgg a génn réew mi am kayit jafe leen trop waaw alhamdulilah macha allah ñi nga xamante ni ñi ngi si biir réew mi bëgg a dem wuti visa incha allah bu fekkee ne yaa ngi nekk si yoon pour defar sa dossier pour dugal bala ngaa dugal ñëwal fii nii nga jokkoo man rek incha allah dinaa la wax nan ngay def am na yoon mbir yoo xam su ma la ko waxee teg la ci incha allah boo demee nga déposé si kàttanu yàlla da nga am sa visa bi fekkoon da nga kaa déposé tey jii nii incha allahu taala balaa semaine bi rek incha allahu taala da nga si am nouvelle boo xamante ni yow dana la surprise su képp kuy déposé ki nga xamante ni nag moom moo xas ba tukki ba nekk bitim réew ndax ñu nekk si biti si diaspora bi bëri na ñoo xamante ni ñi ngi fa te amuñ kayit te nit soo amul kayit munoo ñëw ndax boo amul kayit soo ñëwee doo delluwaat comme ñooñu maa ngi leen wax ne incha allahu taala ku nekk xam na ne dëkk tubaab bi janvier bi si la ñuy ëpp lu ñu mayee kayit parce que man xam naa si dara dama ciy liggéey traite boobu noonu si lay ëpp di liggéeyu kayit képp koo xamante ne am na problème boobu na nga jokkoo man nu mu gën a gaawee incha allahu taala lu ñu lay defal incha allah bu ñu la ko defalee balaa janvier incha allah yow di nga bokk si ñu am kayit loolu moom garanti la 100% incha allahu taala ndax xam-xam bi mu ngi fi si kàttanu yàlla bi iznillahi taala. li ñu mayoon si waxtu daanaka jeex na du jeex te duñu wax li nga xamante ni mbokk taalibe yi nee nañu sëñ bi day faral di génne réew mi booy génne réew mi si yan réew ngay yam si jamono ji. waaw macha allah man moom lu ma ëppoon di génn tukki daf doon nekk ay Arabie Saoudite ak ay Dubai Émirats foofu laa gënoon di dem yaa ngi dégg waaye dem naa fi Paris yàgguma fa dama faa dem 3 jours laa fa am mais maa fay waajal programme boo xam ne daf tournée internationale la bëgg nañ si dem Côte d'Ivoire incha allahu taala dem Gabon incha allah dem Italie dem Espagne ñu ngi koy waajal moo tax incha allah ñu ñëw seen télé bi ñu xam ne yéen seen télé bi télé bu am solo la muy Pend TV di communauté alpulaar ñu ngi leen di gërëm di communauté macha allah bu gëm seen bopp ndaxte loolu yonent bi moo ko digle fan ngay xamee ne ñoom dañoo gëm loolu ndax yonent bi am na fi mu waxee si xadis ne unsur aqaaka zalim aw mazluman loolu da nga ciy gis communauté alpulaar da ngay gis suudee bu ñu suudeewu seen biir ak gëm bi ñu gëm seen bopp di dimbalante seen biir ndax loolu yonent bi moo ko digle te képp koo xamante ni rek gëm nga yàlla gëm yonent bi yow loolu nga war a gëm mooy nit ak mbokkam nit ak mbokk jullitam waaye nit ak mbokk xeetam incha allah moo tax tey ñu taxaw seen télé bii nii xam ne diaspora bi ñëpp ñu ngi koy seetaan si àdduna bi moo tax tey ñu def fi pour waxtaan ak ñoom waaye tamit di leen wax ne leen incha allahu taala ñu ngi ñëw te képp koo xamante ni nag bëgg nga jokkoo ak ñun xam ci loolu dara jokkool ñun si numéro yooyu incha allah di affiché si écran bi waaye daal ñu ngi leen di gërëm di leen sant gannaaw buñ gërëmee di sant tamit di wax képp koo xamante ni yaa ngi déglu bu fekkee ne déggoo wolof boo déggee français incha allah man da nga waxam man ci français maa ngi làkk France alhamdulillah ndax jàng nañ bokkuñ si sëriñ yoo xam ne da ngaa jug rek naan sëriñ dañ koo doon ba pare jàng képp koo xamante ni yaa ngi si bitim réew tamit déggoo français nga dégg anglais boo waxee ak ñun incha allahu taala tamit danañ wax ak yow ak anglais incha allahu taala boo déggu wolof tamit wooteel
pël bi danañ wax ak ñoom incha allahu taala si kàttanu yàlla ñi dimbale la sa soxla incha allah di ñaan ñëpp yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla def tawfiq yàlla na yàlla def taysiir seen télé bii nii yàlla na ko yàlla yokk mu dugg si bukke bi nekk canal incha allah adduna bi yëpp xam ko bi iznillahi taala bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen wax wa axiru daawaana wa alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kooku mooy sëriñ bu mag tey am nañ li nga xamante ni li ñu doon wut mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo fexe ba sëriñ bi ñëw si télé bi ndaxte jofinam yu rafet ak gaaw bi mu gaaw ndaxte bépp taalibe bi nga xamante ni fexe nga ba jokkook Cheikh Baye Ndiaye borom solution sa aaju fajuno bandiraɓe ko on woni omo ganduɗa ko Cheikh Baye Ndiaye kala jokkodirɗa mum haajuma feewo ko jam feere ko on woni Cheikh Baye Ndiaye ko garowo toon to Europe to do toon to caggal leydi to so ari toon kadi ni maw yaha toon to Maroc to malla mbiyen Arabie Saoudite kono noon maw ar ha toon to Paris maw yaha toon to Côte d'Ivoire han hanirto ni kono kadi ni addatamo toon ko golle laaɓɗe addatamo toon ko sohlede addatamo toon ko wallude julɓe addatamo toon ko wallodirde e bandiraɓe ɓen ɓe gonduɗa ko wonduɓe haajuji mabɓe ko wona ko ɗum o wiyen gorko mo ganduɗa mbo wawana hoore mum o tottata ɗum lekki o tottata ɗum haydara koye yeeso ngo tan o tottata ɗum o waɗa ko waɗata ko e yeeso ngo noon to banggue kayitaji kadi ni o wi kala cohluɗo kayitaji ɗum noon fewde ɗo e hitande daratone nde malla mbiyen janvier ɗum ma yaw hana hanirta ni ko on woni Cheikh Baye Ndiaye borom feere o tawate ko ɗo cité dammel tongode makko ko 77 972 00 00 77 972 00 00 koɗo cité dammel ko ɗon o tawate bandiraɓe yeɓannoɓe Ayaw Habrirde Pindi TV gande ɓaleɓe Allah jarama on jarama